Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa nga yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Avec Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Doucouré mooy xaritu kër gi. Gis-gis mi neexul ba tax na day jaawale mbir yi. Mimi. ay waay lii mën naa ne Mimi Touré kër Mor Thiam xam nga yàlla daf maa wërsëgalee bépp autorité bu fi ñëw yàlla may na ma chance mu fexe ba jaar samaan ma jëflanteeg moom ay kaddu mu doog a dugg yow boo ñëwee kër Mor Thiam war naa mën a ne Mimi àdduna nag gouvernement opposition mënta ñàkk ci àdduna te tey au pouvoir nekkatoo fa léegi amal ngëm te xam ne yàllaay doxale noonu ay mbiram réew mi nekkul kenn doo nga koy jiite du dëgg keroog bi nga nekkee au pouvoir yaa ngi doon liggéey bu mucc ayib yàlla jël na la yóbbu la opposition gis naa la nag ci open press yi ngay wax kàddu yi rafet na mais nag àdduna mën na doxaat ba nga nekkaat président wala ministre de la cabinet yooyu yëpp mën na ne ñu ne ngeen def jigéen bu am jom nga am nga ambition gëm nga sa bopp damay gis ci yow africaine gis ci yow ambition gis ci yow bëgg-bëgg da ngay naan café. Doucouré. Mimi Touré ah. Doucouré takkal say verre man la Zeyna. Mimi wax Doucouré. Zeyna. mu yow. moo yow ñu ma noo sant mu ne ma weele. Zeyna laa gëree. la femme battante. wërkatu jëkkër bi. fonk jëkkëram teg ko pression doo ko may jàmm. Zeyna laa gëree. ni ngay sëyee kenn du ko sëyee. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam ko koy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy yam li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kintaatuñ ma rey fii mooy jaamen këru bañ a dox daje ñeeño ñëw naa Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam te Mor Thiam moomeelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama teint bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool la gamme éclaircissante C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a tàkk gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max. lait corporel C-Max day dundal bu baax sa peau ba noppi di ko éclaircir au maximum ba noppi di ko jox éclat total.
crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko éclat ak teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max fépp foo xam ni dafa lëndëm ci sa yaram moo koy leeral naññ lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme éclaircissante bi di C-Max muy fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. Doucouré mooy xaritu kër gi gis-gis mi neexul ba tax na tey jaawale mbir yi mu yow Mimi ay waay lii mën naa ne Mimi Touré kër Mor Thiam xam nga yàlla daf maa wërsëgalee bépp autorité bu fii ñëw yàlla may na ma chance mu fexe ba jaar samaan ma jëflanteeg moom ay kàddu mu doog a dugg yow boo ñëwee kër Mor Thiam war naa mën a ne Mimi àdduna nag gouvernement opposition mënta ñàkk ci àdduna te tey au pouvoir nekkatoo fa léegi amal ngëm te xam ne yàllaay doxalee noonu ay mbiram réew mi nekkul kenn doo nga koy jiite lu dëgg keroog bi nga nekkee au pouvoir yaa ngi doon liggéey bu mucc ayib yàlla jël na la yóbbu la opposition gis naa la nag ci open press yi ngay wax kàddu yi rafet na mais nag àdduna mën na doxaat ba nga nekkaat président wala ministre de la cabinet yooyu yëpp mën na ne ñu ne ngeen def jigéen bu am jom nga am nga ambition gëm nga sa bopp damay gis ci yow africaine gis ci yow ambition gis ci yow bëgg-bëgg da ngay naan café Doucouré Mimi Touré ah Doucouré takkal say verre man la Zeyna. Mimi wax Doucouré Zeyna mu yow moo yow ñu mënoo sant mu ne ma weele Zeyna laa gëree la femme battante wërkatu jëkkër bi fonk jëkkëram teg ko pression doo ko may jàmm Zeyna laa gëree ni ngay sëyee kenn du ko sëyee Zeyna laa gëree ni ngay sëyee kenn du ko sëyee ni ngay sëyee metti na sa borom kër la yaa ko moom jël sa jëkkër marquage ko à la culotte takk ko di ko wër fu ne nga dugg fa mel ni chercheur d'homme di ko wër dans les rues mbedd ak mbedd fu ne nga dugg fa loolu mën naa wàññeeku mu mel ni xaj ak boromam ah sa jëkkër la yaa ko moom may ko mu dund yow daal jëkkër joo xam ne yow da nga yaakaar ni jamaa nga yor boo xam ni buy wadd ñu koy for du noonu amul garan place amul fréquentation amul ami pour lan tey naa wàññi li ngay sëyee ah Saxir fii la nekk. li ma wax yëpp benn réponse Saxir fii la ne Saxir ma xool damay xalaat ni waaw man ki bu ma laajee question du ma may xalaat sëy ngay marquage à la culotte mel ni ku nekk joueur mel ni latéral du passe billahi bu dee relation d'amour yëpp ba nii la mel banaa relation Zeynab arrêteel di xuloog sa borom kër gi ngay wër fu nekk di ko topp ñaan am Zeynab indil Zeynab loolu baaxul ma chérie et puis à chaque fois tu me parles d'émancipation de la femme et li nga nekk di def nii du benn yoon femme émancipée maa ngi nii damaa émancipée mais terawul benn yoon ma xam samay valeur Fatma je comprends tout ce que tu es en train de dire waaye sama jëkkër su meloon ni sa bos du ma nekk ci état bi Saxir mi ngi fi. waaw Saxir mi ngi ci biir. mais dalal Zeynab dalal. relation bu amul douce ay mon bébé tu me manques j'ai envie de toi caracher bisous aux joues ay becco mais Zeyna koo xool xam ne jikkoy góor la yor kii ormanam yi ko vérifié woon ñaari góor yi sëy la waaye jël sa borom kër daf ko morom sa borom kër oyof ñàkkut fayda ndax dafa am góor ñu oyof te ñàkkuñu fayda danañ kaf danañ ree ndax dama ciy dellu si waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale moo ne bu ngeen nekkee ak seen soxna yi dee leen kaf dee leen reetaan na fexe leen ñu ñeme leen waaye buñ leen yeb nag bu yabeel dugg kon nag yow bul jaawale oyof ak ñàkk fayda. La dame, je peux te poser une question? Mais comment vous gérez votre foyer? Le problème de njëkkee, les goros, les wajang-wajang, et surtout la virginité. kon ni ma leen sëyee bu njëkk nga bëgg a laaj. man
àbbuma leen lebuma leen man sama compte papa laa wax. almaami loolu laa la man compte bi moom moo ko sa papa ko moom du ma ko laal compte jàmbur moom moo ko ba koy able. te yéen ngeen ciy faj seen soxla. ci accordam lañ koy laale ndax moo ñu koy jox moo ñu jox mën nañu ko laal ko man moom moo ko yëfi jàmbur du ma ko joxe. sama papa bi ma jur. ah man paa bi sax ñaanuma ko moom sama papa ñaanuma ko damaa àbb xaalis lijjanti problème. nga dem kee ko moom compte ba. sama papa ko moom sama xaalisu papa. abbi sa papa man mënuma laa abal te almaami dafa gudd may ma man dama ci sama gudd kër xoolal toogul sa seen kër yak sa yaay ma toog fii ma sama njaboot gis nga kii Mara Thiam toog ca këram moom ndayam bu dee ma sonal kon mère yow man sama yaay du ma ko faj quoi. du ma jël xas jaamu du la ko jox. te yéen ngeen di faj ci compte paa bi yéen ngeen ciy faj seen soxla. nga ñu bët nag de teg nga ñu bët nag te nga may ma dafa guddi de damay tëdd. est-ce que xam nga ne ku ñàkk jom mooy tegaate bët man borom jom laa te ma xamal la mère li ma doon seet gis naa ko daa am lu ma doon xool. non mbir mi leer na mère man li ma doon seet gis naa ko lëndëm ah kay yow doo ki may mës a abal xaalis yow mukk man li tax ma ñëw fii làmb la yow wóor na la ne yow liy faj sama yaay doo ci ànd est-ce que xam nga man soxlawu ma woon xaalis dama la doon seetlu yow doo ma abal xaalis pour ma faj sama yaay parce que mësoo nangu sama yaay jóg yow sama yaay mësoo nangu situation bi mu jóg ndax sa loxoo ngi ci la ko tëral sa loxoo ngi ci biir man mi yow wala kay da nga dëpp wax ci sa yaay moom moo doon def lu bon moom mënut këpp ci kawam kay loolu nga war a wax nga de waaw sama yaay man waaw sama yaay man liggéey yaay moom ma doon liggéey mu këpp ca kawam moo ngi noonu tey fekk ñëwul fii sukk raam baalu ma àq du ma sa wér sama yaay liggéey la yow sa yaay sama yaay liggéey ni sa yaay yow liggéey la yow liggéey ma man mi ma sama njaboot yow li ngay wax la yow sama yaay di liggéey naw leen kay dëgg waaw léegi ma laaj la yow waaw kër gi sama papa ñaata jeeg la fi yor ñeent laaj naa la ko yow ñetti jeeg ak yow muy ñeent loolu am na mais lu tax ñëpp dem bala fi yow rek nga des fi loolu mbaax gu ëpp la wala mbon gu ëpp baax la wala bon la xanaa baax donc sa papa bëgg ma teg ma sama place ma dégg ci ay waayam tere ay diitam sa papa bëgg ma nopp ma may préféré am loolu doo nga ba pare ngay def lu may ngay defaale ca sa yaay kay def yow da ngaa mës a neex loxo man li may gone xam naa ne da ngaa mës a neex loxo da ngaa mës a neex loxo mais yow est-ce que réellement yow ñeeño nga yow piit càmba beneen dem ma càmba ngi nii yow xoole ñeeño day dugg ci famille fédéré famille bi dajale leen mais yow da ngaa ñëw ci famille bi mu gën a tas almaami kër gi yaa ko tas yow mi doomi baay sa doomi baay kat yow yaa ko tas de ndax yaa ngi kalaan foo tool parce que du ngeen nangu dëgg fu ne yaa ngi kalaan du ngeen nangu dëgg tas sa kër baay man dëgg rek laay wax te du ngeen ko nangu nga na sa dëgg génn sama kër damay tëdd dafa guddi attention bul fàtte na ñun lépp xam nañ ko li may doon gone am na lu ma fekkee de nagam yow mi gone yaa fekk waxuma la man mi mag yéen ñaay cokkër ngeen dëkkoon ngeen jóge fa tuxu yàq nga war rëbës di ngeen jóge ñaay cokkër dem may ma xam nga ni ma la wax xam nga ni ma la wax waaw ngeen tuxu yàq ñun xam nañ lépp de jóge ñaay cokkër dem rëbës dem demee yooyu lu ko war li may gone la xew ñaay cokkër xam naa ko waaw rombal sa yaay lañ ko gën a séentu ay yéen ñooñu ko xam waaye jarul tëj buntu bi dégg nga li ma wax jarul tëj ngay xëccoog man buntu bi yéen yow xam nga ne yow doo jigéen ju baax yow wóor na la ne doo jigéen ju baax bëggoo wax ci fi mu ne mbedd mi jot ci moo tax bëggoo wax ci mbedd mi jot ci yow xaw ma sam papa lu mu gisoon ci yow balay takk loolu laa xamul sam papa ñàkk jom rek yéen kon ni ma leen sëyee bu njëkk nga bëgg a laaj ñun bu njëkk da ngay bëgg sa jëkkër bëgg sa goro bëgg sa njëkki doo leen tontu da leen di toppatoo sa goro bu waxee doo ko tontu sa jëkkër bu waxee doo ko tontu ñu nekk say xarit sa jëkkër bu la waxee bul dem doo dem bu la waxee toogal fee ngay dem toog bu wax doo ko tontu nit ñi woo ko bu ci ëpp solo nag mooy virginité boobu nga xam muy ndaw loolu di dëgëral sëy gaaw nga de bar nga de awa bar nga de do dégg awa su ma la waxee benn yoon xanaa waxoo ñu si nag si arrêté lii arrêté ko ah bëgguma di la gëdd mu mel dama agressif yow yaa may jàng wala ma lay jàngal ah way wi da nga ko fekkee lii di wayu démb maa fekkee nga naa ma diggul la ak rit mag gaam li ngay fecc dafa agressif waaw dafa violent kii boo ko dugalee sax dañ koy signaler du dem da ngay nekk à l'aise nga posé wu xam nga yaa ngi dee te gonay tey nit day faqasalu daanu wala dara jot ko ngeen profité di ko ree te war ko dimbali
lii nga war a concentré wu boo playee da nga fay ne da nga war a nekk à l'aise yow la war a doon awa nga saaf tuuti harmonie mel ni way wi yaa ko moom da ngay dund son bi maanaam sëy la sëy xare la mu mel ni yow yaay sëykat bi nga dund sëy bi replayel Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak sac 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. maanaam sëy la sëy xare la mu mel ni yow yaay sëykat bi nga dund sëy bi replayel ba pare nga dal nag sa nooy boobu xam naa nooy boobu baax di nga ko def de. ñëwal demal arrêté ko toogal xam naa ni. waa léegi si na bëgg. déedéet lii mën na koo yeggal fekk waxuma leen bëgg wax parce que dañoo déggantewul. Sakhir gis nga téléspectateurs yi il faut que ñu respecter leen yéen tamit émission boo xam ni ñëpp dañ koy xaar mu intéressé leen bu teyee bu am bu subaa du am wala bu teyee nga jox Mor Thiam bu subaa nga jox Paate gannaaw suba nga jox Demba wala ñii di ñëw ñii duñu ñëw. xoolal man sax dama ne dañuy changer contexte émission bi. waaw su ko defee yow ñu mettre la en avant comme ça nga doxal affaire yi. nga mën ko gérer. man cee xalaat de lii moom doy na waar trop waaye. allo waaw yaay. xoolal kii sama jabar la daf ma war a respecter mais elle me suit partout au boulot dans les réunions sur bus yi mais partout xoolal fexeel ba bu mu génn kër gi man maa ngi nii kër Mor Thiam dafa am lu may régler. Ferme la porte de la maison et garde la clé. Une clé qu'on a dupliquée comme t'as dupliqué ton cœur. boo jógee di taxawaalu bàyyi sa jabar naan réunion spectacle émission rendez-vous. Rappelle-toi de ta destination et n'oublie jamais la ligne d'arrivée. Moi Sakhir yow bett nga ma di yow Sakhir ndekete nii nga mel il faut être un homme waay jigéen kenn du ko dóor Sakhir góor du dóor jigéen kenn du ko dóor yow tamit li nga def ëpp na de xoolal nous avons besoin d'une femme soumise de valeur. Elle aime de loin. Elle savoure l'espace. Chérie la liberté. Et si un homme la fréquente, il apprendra vite qu'elle n'a pas besoin de lui et refusera de transigner sur ses rêves à elle. Et elle insistera pour qu'il poursuive les siens. Espère le meilleur, mais prépare-toi au pire. Le pire waaye soo yomb na waaye am pire baa jafe. Les valeurs. waaye yow waaye soxna si nag yow tamit jigéen du dangaam nag lii jigu la te jigul sa moroom gis nga jigéen li ko jig xam nga lan la noppi naa bul dem toog naa bàyyi naa. dama ne jigéen nu mu bëgg du puukare dañuy bëggee kese dañuy décompressé dañuy féexal suñu xol xanaa neex.
jigéen moo lëndëm. yow de li lay dal jigéen moo lëndëm sax. Comme le sac du charbonnier. Noir au dehors, plus noir au dedans. Ma xamal leen. Quand tu avances dans l'obscurité, c'est ma lumière qui t'éclaire. Alors, suis-moi et avance. Qu'elle soit mère, sœur, fille ou épouse, la femme joue un rôle majeur dans la société. dégg nga ko. C'est d'ailleurs pas pour rien qu'elle a été choisie par Dieu, notre créateur, pour donner la vie. man de yombi naa la jigéen ay sëla ba yoon. góor mooy rond-point Sandaga. awa danga maa war a xoolee bëtu bàyyi waaw bul xool ci ni ma mel tiiral ci man leçon mu ëpp njariñ du dëgg dégg nga baat bi mu wax sëy xare la saa yoo fu juree doom jam nañu la looy bloqué sama tànk bi donc ko mën a arrêté moom sëy xare la saa yoo ci juree doom jam nanu la yow awa teggi sa loxo bi nga ba sa loxo da nga dul dégg wala awa Papa Doucouré mënuma dégg ak ni ngay def sa tànk yi. bruit bi xaaral dégg def léegal comprendre dégg nga Papa Doucouré am na ko nekk si saa. waaw rajo bee ci nekk bu yeboo sax mu yàqu comme que yow doo dégg léegi sëy xare la saa yow ci juree doom jam nañu la comprendre nga mi ngi la bëgg a wax ni baatu jam bi ñëw jam c'est un peu agressif jam waaye jubluwuñ ci jam boo fa amee doom maanaam doom ji nga jur moom ngay séddee sëy bi ba boo ndaree def erreur concentré wu ci loolu langue day am ci kër boo amee doom dañ lay làngal yàq xaalis yooyu. bu ngeen jëlee lépp luy tradition dindi ko teg ko fële lu ñuy dese ñun ah culture da nga ko bàyyi fu mu ne langue du yàq xaalis moom la ñu war a jàkkaarloo xale bu jigéen bii sëy ci biir kër gi ñu war koo bàkk wan ko ni muñkat nga bu loolu amul kañ lañ koy gërëm la nga fa muñee rek lan lay waxal te xam nga gars yi léegi dañuy gaaruwaale ay ci xew yi te ñaa yéenewu ma la loolu man sëy xare la buñ la jamee mooy boo fa amee doom première jam dugg na mooy taaw première jam-jam la nga amaat doom ñu jam-jamaat la muy ñaari jam troisième doom muy ñett jam ba caat li nga war a def mooy lépp looy def nga séddi sa doom ndax saytoo ngir sa borom kër même buñ la doon xët di la pincé da nga waaw bu muñ loolu saagay nday wala yooyu noonu dafa ëpp c'est vrai yow Mor Thiam yareewu la noonu waaye am na yu sew sewaat yoo xam ne mën nga ko muñ nga concentré wu c'est humain sa bàyyi léeg-léeg mu mere la terewul doo ko bàyyi. asalaamaaleykum Mor Thiam Saxir ngeen def Zeynab baal ma nga kaay. fii Sénégal foo dugg am na lu ñu baaxoo ngéwël géer ak lawbe ñee ñoo këru ndaale ku naan jox sa morom naan. Zeynab Fatma man duma baabu kenn gis nga sëy dafa ànd ak respect lan moo tax mu di ma dóor. lu tax tu le suis partout kii mooy sa kilifa il est responsable principal de la famille et puis bu ñu nee borom kër lii a tax il est le chef toi tu n'es qu'une femme jigéen kese nga. bul ko keseel qu'elle soit mère fille épouse la femme joue un rôle majeur dans la société. Ce n'est d'ailleurs pas pour rien qu'elle a été choisie par Dieu, notre créateur, pour donner la vie. C'est vrai de waaye il faut respecter les hommes de. ngay adduna hey adduna jigéen mooy sell ba yoon. góor mooy rond-point Sandaga. yàgg mooy alkaati. yàlla mooy régler àddina. te xoolal suñu faaru càmmoñ lañ jógee. wuy yaay bul gëm sa ndam bés du bari am-am. Mor yaa ngi dégg de. waaw dégg naa waaye xoolal wuy ma wax la benn affaire fii ak yaa ngi wax jigéen la day tontu ñoom loolu rek la ñu am seen làmmiñ rek. yow mii góor te kilifa yaa mën a noppi nag yow tamit histoire bi jeex man sonn naa. jigéen ba si lan. yow mii xam nga li ñuy wax moo tax du noppi. wax lu ko neex yow mii kilifa tey góor nga noppi. yow xool kii fa ma wax ak moom
nekkuma sa morom. góor ma sa morom yow yamaate nga. yow góor nga nag yow ku yamaate nga xam nga lan la sa gaaruwaale bi ngay bàyyi. sa wax ci ngay bàyyi góor du bari wax ñaw. xam nga li ñuy waxatee ngi nii. yow tamit jigéen du mën a toll. bi yaa ngi dégg. xam nga li ñuy waxatee ngi nii. jigéen. te d'ailleurs sax on parle de la femme lorsqu'elle est encore une fille. Manela, elle ouvre les portes du paradis à son père. Mais en étant épouse. Elle complète la moitié de la foi de son mari. Mané xam lorsqu'elle est mère. Le paradis est à ses pieds. Mané, garde donc aux hommes qu'il faut pleurer les femmes. Non. Xam nga lu ma lay xamal. Sa entourage daf lay jay. Sa entourage si boppam moo lay jay. Il te porte sur ses épaules comme il porte le monde. Ba xam nga ni yow loo ma lebal di nga ma ko fay. Dama la bàyyi nga def ko waaw. Xam nga ne tàccu day dof loolu nit. Teel kay rek. Ku la xool xam ne dof nga bu yàgg. Manela, ku jàpp jaan doo faale jiit. Yow di jiit nga. Yenul maana taxul nga antan ko de. Yàlla mooy maye du waxi kese. Zeynab revient sur terre. Gis nga fii boo yéegee ba ci kaw yàgg di nga wàcc géew. Xam nga ni yàgg bawul dara du nit du daraja. déedéet. sa nda yarul. yaa ngi koy dégg. waaw dégg naa ko. xam nga su ma waxee ñu naan damaa bëri wax waaye naa la xamal leen montre yàlla bii sa heure seconde kese la fi. ak yow dëgg la. gis nga fii moom ku la may 1000 francs rek denc na 10 000. may leen ñu suñu jàmm gis ngeen yàgg dëgg mooy mujj te amul wujj yàlla rek mooy dëgg nag mooy njëkk te mooy mujj bu ñu kenn rey. yow yaa ciy topp léegi nag yow laa ciy topp léegi. yow xam nga ne yow. waaw yow non dem na bàyyi noonu. xam nga li ko may sens. bàyyi noonu nag yow tamit garaawul bàyyi ko. ma lay ñaanal nag bu la yàlla may borom kër ba nga war a dem sëy bu ma toogul bu ma la muurul yóbbu la nga xam ne lépp dëgg la keroog ngay xam ni du ko def mu la féetale. man sëyiwuma de fii lay ñëw sëy si. déedéet ku góor gi xanaa amul ndey. sama jëkkër fii lay ñëw may yaayam. da ngay sëy daf doo ma yàqal sama gunge mu la war a gunge mukk yow ñu war laa muur yóbbu la sa kër borom kër yu teg la ci ëtt bi ëlbati ko indi basang bi war laa sotti mboq mi nga war koo jëri dama ko war a fekkee te beneen kër la war doon bokku la kër gi mais dem yow déglu ma nga naan lan yow da war da nga maa mën a xañ sa xew yow loolu mënoo ma ko xañ mukk yow xanaa yaay sama bàjjan. yow awa da nga dof wala yow kan muy jox bàjjan ko bàjjan féminin la wala masculin dama laa laaj féminin la wala masculin dama la nduróog féminin nee bàjjan baay dama laa nduróog femme ñaar dégg nga ma sinon dootuma ñëw fi ñuy live yaay sama tontu voilà te ngay moytu di ma karase ak yooyu jigéen xam nga xale nga mën ta ndey caam mën na tombé li yaakaar naa. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wode boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wode boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. Elistro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur taja